waye ci teunk rek kan moy serigne cheikh mbacke tiaw lay serigne cheikh mbacke lay abdullah la jaamu yalla la am baye am yaay assalamu alaykum yeen mbokk yu tedd yi ñuy setan ñu leen di ziar te man mi di layen xam la bama de ndaw ba legi wax nga lo xamne man xamuma ko won ci yow isa kam parce que bobu kaw kaw la kon wa bobu kaw kaw la bobu serigne bi kaw kaw lañ koy mëna jappé mu ñew ndëk neena moma lambiya yi neenu moma mursalin yi neenu moma man li ma mu ñew ni moma gañi wonu leen mi moma du ma nanguko mëk gëna gëm ku nekk nak sañ nga wax deg na serigne bass abdou khadir mu ne lolu la la nawé yalla sétina ndax serigne cheikh da nga wax bes né duma négocier yonent ak baye baye dédé kan moy ababakar lay baye bass waaw ababakar lay bass yalla nga dogal muy jaamu yalla bo xamni da fay sakku mbax ma def sama spécialité ci téré diini ci lolou man ma koy jangalel sama bop né ni rek mu mourir mané tek xol nit ñi ni ñangi añ rek ma jek jek rek yu illa la la ila illa la